asalaamaaleykum sama gars yi bëgg naa leen ziar leen di leen jaajëfal bu baax a baax yéen ñi nga xamante ne si ne yéen a ngi suivre suñ seen bii di Amzo TV officiel ñu ngi leen si jaajëfal bu baax a baax fekkante ne yow mii di seetaan da ngay doog a tombi suñu vidéo nga abonné te bés cloche de notification bi bala ngay bañ di manqué suñ yeneen i vidéo dañu ñëwaat yow si beneen nouvelle astuce rek si application bu am njariñ mi application de Verrouillé application bu xamante ni si day codé sa téléphone. application bi nag buy codé sa téléphone pour nga ibbi téléphone bi par heure lay doon maanaam application bi boo ko defee sa téléphone heure bu jot rek heure boobu moo nekk sa code téléphone maanaam xam nga ne loolu nit du ko gaaw a xam maanaam heure boo ko installé rek ba permettre ko ba def si code bi normal. heure boo ko defee rek heure bu jot rek par exemple ñuy wax ak yéen ni 20h10 par exemple bu ñu si defee application bi buñ ko doon tijji suñu téléphone fekk mu tëju ñu koy tijji 20h10 la ñuy def rek automatiquement application bi ibbeeku jorul nga si def beneen mot de passe bu la neexee mën nga si installer application bi rek heure bu jot rek ak heure bu mën a jot rek heure boobu moo nekk sa code téléphone. kon application bu nekk na application bu fiable te neex utiliser. waaw loolu nag dañ lay ñaan nga seetaan vidéo bi ba mu jax pour nga mën a comprendre astuce bi ne bëgg a wax ci application bi. léegi dana ñëw dem Play Store ñu wan la application bi pour boo ko bëggee. léegi ñun dugg nañ suñ Play Store nii duggee suñ Play Store dana ñëw ne ci barre de recherche bi suñ bidee ci barre de recherche bi dañuy bind noonu log scanner ñu def recherche voilà boo ko defee nii nag dina la indil yu bëri nag yu niroog moom mais dañ lay wax nag pour nga mën a xàmme application bi moo nekk nii dañ siy dugg xamel application bu baax a baax moo nekk nii application bi nag daan ko def suuf description bi yow nag bu fekkente ne bëgg nga gàttale sa télécharge bu gaaw suñ suuf vidéo bi si description bi daan def foofu lien application bi automatiquement boo si cliquer rek dina la andi Play Store nga mën a télécharge application bi moo nekk nii waa tin bu la neexee boo bañ a jaare foofu tamit nga boo ñëwee bind lii nu bind rek ci kaw écran bi nii boo ko bindee rek automatiquement dina la génnal application bi nga xool ko ba gis ko nga télécharge que application bi moo nekk noonu te application bu fiable la te en plus neex na utiliser xool application bi moo nekk nii lay bindoo quoi moom boo ko installé heure bu xamante ne si heure boobu moo jot rek heure boobu moo nekk sa code téléphone waaye application bu normal la boo xoolee à propos bi nii propos di application bi yaa ngi gis application bi moo nekk nii boo xoolee voie version bi moo nekk 1.4.0 moo nekk numéro de version bi date de mise à jour 28 février 2021 bi boo xoolee ay millions de personnes télécharge nañ ki application bi am na téléchargement boo xoolee millions de personnes am nañ téléchargement bi te application bi tamit en plus yàggul xoolee application moo nekk noonu application bi yàggul te application bu fiable la ñu koy utiliser bëri na trop application bi moo nekk noonu boo xoolee note mi ngi nekk 4,44 ay plus de 10 millions de personnes 10 millions am na 10 millions de téléchargement moo nekk nii 10 millions de téléchargement xam ngeen ne loolu day caaxaan application bi kon fiable la te ñi koy utiliser bëri na trop wala 10 millions de téléchargement loolu bëri na trop ci application bi. léegi nag dañu ñëw ñu dugg ci application bi wala nag nga koy réglager ñu def ouvrir
nag télécharge nañ ko pare, mais yow nag bu fekkee télécharge googu boo ñëwee rek da ngay def installé mu installé wu. léegi ñun dañuy def offre ñu dugg ñu patienté bàyyi application bi dox. voilà automatiquement application bi boo ko ibbee rek nii lay mel. léegi boo xoolee daf ñuy bindal fii activer les verrouillages, automatiquement rek moom la ñuy bindal fii di kaw activer les verrouillages. application nag bëri na yeneen astuce xamante ne si ne nekk na si biir, mais dal si dikk ak yéen si buñ si amaatee beneen temps defal leen si yeneen vidéo yi nekk si biir application bi nga xam ne yeneen yu nekk si biir application bi. application bu fiable la daal, moom léegi ñuy def promettre. bu ñu defee promettre automatiquement boo xoolee fii da lay afficher sur le autorisé d'appareil. léegi application bi dañ koy autoriser, dañuy autoriser lay afficher autre application. waaye ñu cliquer fii day def retour encore bu neexee ba si flash bi bu la nga dee nga def retour sa téléphone nii rek. voilà neex sax nu kosewaat ko encore nga bësaat capté nga autoriser ko la appel verrouillage écran de mot de passe tamit da ngay autoriser waat ñu doog a activé wu quoi. supposons nag fii bu la neexee da ngay dugal sa, bu fekkante ne sa téléphone dafa am code da ngay dugal code bi quoi, mooy répondre de récupération bi, mais foofu dañ siy dikkaat. waaw lu fi ñëwagul léegi pour mu mën ko autoriser wala ñu def ko pare sax doogo avancé wala leneen li. cliquer si nii par exemple ñu def suñ code bu si nekk rek. voilà automatiquement boo ko defee rek day activé de verrouillage. bu fekkente sa téléphone dafa am code nag code bi si nekk boobu rek nga dugal foofu. voilà léegi lan moo des, léegi bu avancé ba toll fii da ngay ñëw mu defal la fi utiliser des formes de 24 heures moo nekk nii. fii nii la ko def automatiquement rek da nga koy activé. boo ñëwee du fekk mu activé wu, mais da nga koy activé nii. voilà application bi bëri na yeneen astuce xamante ne si ne mi ngi si biir, mais dañ si ñëwaat ak yeneen bu leen intéressé ngeen def ko si message bi dee intéressé na leen dañ ñëwaat ak yeneen yi xamante ne si ne mi ngi si biir application bi. léegi activé nañ ko ba pare, boo xoolee fii rek ngay ñëw mooy dernière activation bi mooy utiliser les formes de 24 heures bii rek. boo ñëwee da ngay fekk mu désactivé, mais da nga koy activé. léegi activé nañ ko ba pare, léegi dañuy génn ñu xool ba xam application bi nañ ko activé ba xam déet. waaye léegi dañuy génn ñu fay suñu téléphone par exemple day génn ñu fay ko, son ko fay ñu ñëw ibbaat ba xam ndax heure bi yóbbu ñu bëgg mu jotee rek muy nekk suñ code téléphone ndax existe na wala normalul quoi, ndax application fiable wala fiable. léegi day génn waaye ñu fay suñu téléphone te génn duggaat. voilà léegi tañ nañ suñu téléphone tijjiwaat nañ ko nii nag pour xool application bi ba am dugg na wala duggul. léegi def nañ ko ba pare, boo xoolee mot de passe bu njëkk bii nag mot de passe bu xamante ne si ne moo nekk suñu téléphone quoi. yow nag bu la neexee nag boo installé application bi pare ba def ko ba normal, bu la neexee mën nga dindi première mot de passe bu xamante ne si ne moo nekkoon si sa téléphone. bu la neexee mën nga see bàyyi, bu la neexee mën nga see def tamit. léegi ñu dindi ko, waaw moo nekk suñu téléphone tijji nañ ko nii. léegi nag bii mooy bu xamante ne si ne moo nekk si application bi te nga def ko si mooy mot de passe bu xamante ne si ne automatiquement heure bu jot rek juste heure boobu moo nekk sa mot de passe téléphone. léegi boo xoolee 20h20 moo nekk suñu téléphone. léegi bu ñu ko doon tijji léegi dañuy def 20h20 rek automatiquement téléphone bi ibbeeku. te boo xoolee application bi tamit ku xamul méthode bi ku ko xamul mën nga kaa bañ a ibbi. moom nekkul na nii rek xam suñ téléphone yi boobaa boo ko ibbee nii da ngay bës nii rek avancé nii jëm si kaw rek moom mu andil la mot de passe, mais bi wet lay demee quoi, nii wet à côté lay demee quoi, à côté lay demee pour nga mën a gis mot de passe bi te nii lay jëm rek à droite. léegi boo xoolee ñin 20h20 moo nekk instant bi dañuy def 20h20.
saa bi 20h20 moo jot sa day bañ bu fekkante ne heure bi dafa changé rek 20h20 moo def samay defuñu 20h20 20h21 léegi ñu def 20h21 gis nga automatiquement rek bu ko defee rek day ibbeeku 20h21 mais bu heure bi jàllee rek moom dootoo ko mën a tijji par exemple bu nekkoon 20h21 nga koy tijji for mu def 20h22 noonu du dem da ngay def 20h22 mi doog a dem mais boo ko doon tijji nii rek surtout nga xool mu def 20h21 ñëwaat rek nga def 20h21 automatiquement application bi ibbeeku téléphone bi ibbeeku mais boo ko doon tijji mu def 20h21 laata nga koy tijji mu def 20h22 non boo xoolaatee rek da ngay def 20h22 maanaam surtout rek heure bi ko war a tijji rek heure boobu la war a tollal net pour nga mën kaa tijji mu mën a jàll quoi te application bi bëri na yeneen astuce xamante ne si mi ngi si biir application bi. application moo nekk nii nag pour ngeen xàmme ko benn koy télécharger application bu fiable la. duggee ci application bi sax moom daf lay joxaat mot de passe pour nga mën a dugg sax ci application bi pour nga mën a dugg ci application bi par exemple comme ni ñu ko doon tijjee naa rek instant bi 20h22 moo def sama ñu xaar ci kanam pour wan la rek boo defee leneen lu dul 20h22 rek du nangoo tijjee ko quoi te application mënoo ko pousser nii mu jëm kaw pour mën ni la mot de passe à côté rek lay demee 20h22 bu neexoon rek tijji ko mais dañ lay woon pour exemple pour wax na la rek heure bi nga ko war a tijji juste heure boobu moo war a jot pour nga mën kaa tijji par exemple ñu def 20h21 gis nga day bañ du tijjee ko quoi mais léegi 20h23 par exemple defoon na 20h22 léegi ñu xool 20h22 gis nga boo ko defee du tijji mais heure bi jot surtout nii rek la ñuy xool pour def ko pour application bi mën a tijjee ko léegi 20h23 moo jot ñu def 20h23 direct maa day tijjee ko application bi yaa ngi gis bu la neexati nga dugg fii sensé thème bi neexee tamit yëpp gis nga ay application bi regardez bon am yëpp ay thème la quoi bu la neex rek mën nga seen sensé def ko muy affiché noonu si écran bi boo bëggee di sensé mot de passe waaye ay publicité fermer les publicités léegi ñu génn duggaat ci application bi ñu xool ba xam teewul andil thème boo xam dina sensé wu fermer les publicités kon ñu def ban heure a jot 20h24 voilà automatiquement day supprimer wu voilà application bi daal moo nekk leen daan si ñëwaat ak yow si yeneen astuce yu xamante ne si ne bi dee intéressé na leen yeneen yu xamante ne si ne mi ngi si biir application bi te wane wuñ yëpp daan si ñëwaat ak yéen voilà j'espère que na gars yi astuce bi leer na di wax na rek bi dee yi mu ngi seetaan da ngay doog a tombi suñu vidéo nga abonné te bés cloche de notification bi bala ngay bañ di manqué suñu yeneen vidéo di leen dig daje à la prochaine vidéo incha allah jaa ngeen jëfate